عبد الله خدم عبد إمني عبد الله محب كل مسلم ومسلمة مقيد كل مجرم ومجرمة كتب أحمد ذا صلاة على نبي الله ذي الصلاة لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من ما سلا لك الفضل يا مختار لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك سلام الله يا من ما سلا لك الفضل يا مختار يا سيد الورى عليك السلام الله يا من ما سلا لا إمام الرسل قد جاءهم تلاقوك في الإسراء والكل خسلا لبست ثياب المجد والفضل والعلا وفيك من الأخلاق ما أعجز الكلا لخت من الأعداء ما دلنا معا على أنك ليس الذي يسبهم فلا من الله رب العرش أقوي صلاته بتسليمه للمصطفى المخجل اليمين من الله رب العرش أقوي صلاته بتسليمه للمصطفى المخجل اليمين أدي برونتوا bég nañ lool alhamdulilah bég nañ lool wax dëgg man de danga maa daaneel ñaari daanu yu bokkul maanaam waxuma la neexaayu jàngum xasida yi rek waaye sàmmwante yi mu sàmmwante ak araf yi rek dafa daane ku ne wax dëgg noo ngi lay kontaane bu baax a baax a baax bég nañu lool de wax dëgg yàlla ndax lii moom ku ko dégg moom dina xam ne jànkatu Sëñ Tuubaa moo toog moom da nga xam ne jànkatu Sëñ Tuubaa dëgg moo toog ndax na Sëñ Tuubaa bëggoon ñu jàng xasida maanaam feeñ na ci njàng mi muy neexaayu baat bi muy déggum araf bi maxaarijul xurof yi nga xam ne day sàmmanteeg lépp lu si aju te loolu lu am solo la si njàng bégg nañ si lool béggloo nga ñëpp di wax dëgg yàlla te bëggoon na noo xam tamit Sëñ Maxari maanaam ndax yow da ngaa nekk koo xam ne da ngay yëngu ci xasida rek wala da nga am beneen activité boo xam ne da nga koy liggéey ndax ku dégg njàng mi rek maanaam danaan kii moom maanaam xasida dong maanaam liggéeyut dara ci àdduna xasida rek lay jàng waaw xam nga dañuy wax ne moom jànkatu xasida moom bu doonoon ministre sax war naa rusa toog ci jataayub xasida naan ministre mooy sama métier dégg nga wax ji ndax jàng xasida métier da ko féetewut kaw wallaay ndeysaan ndax Sëñ Tuubaa moo ne xasidati faaxat xasaayi dal kiram wala taxuudu abadan xayral maram xasida yi day wommat ngën gi xéwal wallaay ndeysaan léegi ngën gi xéwal loo ci mën a génne wallaay kenn rek moo def erreur mooy ki ci nekk ci ngir leneen moo xam di jàng ngir lu mënti jàng waaye ki ko jàng te Sëñ Tuubaa rek tax lépp na la ci fekk wallaay ndeysaan dégg nga wax léegi nag bu dee ci wàllu suñu jëmm wax naa la sànq ci tàmbali bi ne la dañoo gane àdduna ci suñu waajur fekk ko mu ne ci xasida yi ak métier ñaw xam ne ñun bi ñuy jàng ci daara yi ci lañ mën a ñaw ba fi ne nii am nañ place boo xam ne dañ ko ubbi buñ newul ci njàng mi fa la ñuy nekk saa yu ñu newul ci njàng mi rek ñu ngi ci machine bi di ñaw waaye nag njàng yi mooy suñu métier ndax métier féetewu ko kaw ndax métier mi nga xam ne dañ lay fay fii ba fay la ko fële métier yemut ak moom wallaahi waaw kon mooy suñu métier waaye nag saa yu ñu jàngiwul rek ñu ngi toog ci machine bi di ñaw wallaahi ndeysaan loolu itam lu nekk ci ñun la waaw wallaahi ak ça am na solo loolu sëñ Maxari njàng mi neex na te leeral yi tamit am na solo lool ndax man bi ma dama ku la gis rek day xam ne kii moom maanaam xasida moo ko ñor maanaam moom bëggut leneen moom nekkut ci leneen boo naan nekkut ci dara xasida rek ndax ñaari xasida yi mu fi jàng yëpp maanaam njàng mi tege na siw yoon daaj wi woy leer na ba
sama classe nga xam ne dañuy sàcc ay woy ak maanaam di ko def feneen yëpp de xam naa bu ñu ko déggee moom dinañ ci jël moom di ko jéem a def feneen loolu moom lu am la moom ak ça bégg nañ la lool de wax dëgg yàlla kontaan nañ lool téléspectateurs yi bégg nañ ku ne xam na ne njàng mi neex na leeral yi am na solo ndax lii rek moo fi nekk xasida rek ndax jamono ji fi mu nekk ni moom ku nekkul ci xasida rek daanaka perte nga xasida rek moo war a nekk suñu passion moo war a nekk suñu liggéey jàng ko moo war a nekk suñu li nga xam ne moo ñu tax a jóg si àdduna kon maanaam bu ñu gisee nga nekk yet da nga ñuy soñ rek ab royukaay nga si ñun ci yoon bi waaw kon dañu ciy bég lool di la ñaanal suñu borom gën la yàggal gën la dëgëral waaye mbokk yi ñu ngi sàkku nga yëkkati leen benn air boo xam ne Xaadim Kebe moo ko way maanaam si nga bégale ko mbokk yi rek nga bégale ko mbokki taalibe yi waaw ndax xam nañ ne moom coono yi am na waaye dañ leen di fàttaliwaat di jàllale au passage que ni xëy na sax loolu lañu waroon a njëkkee waaye ku ne xam na ne ci bés bu mag gi ñu nekk muy màggalu Touba Refane maanaam xasida dara da ko ci ëpp doole ak bernde waaw xasida moom dara ëpp ko ci doole ak bernde kon maanaam dañuy bëgg saa su ne di déglu ñu koy yëkkati ndax li Sëñ Tuubaa waxoon rek maanaam lu demee ni njannaaw ak i dungam ak i laafam ak na mu ko waxe ak nañu demee ci njàngum xasida maanaam su boobaa maanaam boo nu yëkkati la rek dañu cey amaale ak fay te dañu koy sàkku waaw kon noo ngi koy sàkku bu baax a baax nga doole nu ci xanaa di jaar foofu rek di ci màggalu Refane gi moom màggal gi moom day loo xam ne ñëpp ko war a def waxuma sax murid yi waaye jullit yëpp war nañu bokk ci ñiy waajal màggalu Touba Refane loolu nag li ko waral mooy du luñ teg ci suñ bakkan rek di ko wax lu ñu gëstu la ndax sëñ Tuubaa daa waxoon ne askanu séeréer sëñ bi da leen a fonkoon alhamdulilah dégg naa ci sëñ Modou Diouf moom sëñ Saliou Diouf maa ngi koy nuyu bu baax ca boofu mbaaleem di sama baay di sama lépp mu net li ma ne ma sëñ Saliou daa mës a wax ne yéen ñii di séeréer day da ngay naam ñaari jikko yu ne ci yéen yoo xam ne ku ko am ku ko amul sax njullit du mat dégg nga wax ji bépp jullit boo gis te amul ñaari jikko yooyu jullitam du mat te séeréer laata muy doon jullit la ko am waaw li mu bëgg a wax mooy séeréer bu nekkul jullit sax day am jikko yi ndax da koo judduwaale mu ne ko mooy yéen jikko mu ne mooy ngor ak jom Sëñ Saliou ko wax Sëñ Modou Diouf wala Sëñ Saliou Diouf baayam dégg nga wax ji ne ko séeréer jikko yooyu daa ne ci moom te ku ko am ku ko amul nekk ab jullit sa jullit du mat te ñoom daa ne ci ñoom laata ñuy tuub ndeysaan mooy ngor loolu dogguma la sax waaye Sëñ Muntaxa da cee wax ndax dem na ba ne maanaam ngor ak jom ci la ñuy rawaate ci lu wér waaw ba pare nag ne ngor ba ngor jeex bañ a des gannaaw la rek la waaw ba jom ba jëm jeex bañ a maanaam dafa da nga ko war a jaay Sëñ Tuubaa waaw mu soog a am njëriñ ci lu wér waaw kon loolu maanaam dama koy dëggale li nga wax waaw ci lu wér walaay ndeysaan moo tax nag askanu séeréer man ci la bokk ndax seen la sant waaw xam naa dama mel ni séeréeru Refane ndax ñoom dañuy seen accent yi day kii te duñu làkk ndeysaan ñu ci bari bokk waaye loolu nag da am soññ la ci ñun ci ñu gën a góorgóor waaye nag boo ñëwee Refane ñëw ba ci penc mi ci bisu màggal gi nga gis ni dëkk bi di riire gis taalibe Sëñ Tuubaa yi fi ne niñ muritee doo ko xàmmeek pencum Touba ndeysaan mu pencum Daaru Minam mbaa Daaru Xuddoos boo ñëwee ci pencum Refane doo leen xàmmee ndeysaan loolu de soñña la ci ñun waaw loolu moom lu wér la loolu nag moo tax ma ne képp ku doon ab murit mbaa nga doon ab jullit war nga bu màggal rek Touba Refane accès nga bokk ci ñi koy waajal est-ce que li gën a rëy nag mooy jaar gi fi sëñ bi jaar moom ndax sëñ moom fu mu jaar yemut ak fu mu jaar waaw moo tax daal ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom ñëpp di ñaan màggal gi suñ borom gën a defal ñëpp tawfeex ñu gën koo jekku allahumma amiin barke xasida yi amiin amiin kon bismillah sëñ Makhari waaw nga bégal téléspectateur yi rek ci xanaa sëñ ji bi da ngay ñëw ci aw bi kon xanaa eeru Xaadim Kebe loolu bu ko defee dañu koy soxla lool maanaam li tubaab naan c'est une demande sociale maanaam dañu koo laaj mbokk yi ñoo ko bëgg ndeysaan tubarkalla wallaahi sëñ Ibrahima tubarkalla waaw kon ñu barkeelu ji rek di ko ci ziyaare bu baax moom sëñ Xaadim di ci ziyaare mboolem soppeem yëpp ñi nga xam ne dañuy bëgg ci réew meek ci bitim réew ñu fasaale ci ñëpp di ko baroon Tuubaa
yaa mata doyloo yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi sama yaa mata doyloo Ahmadu Mbakke yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi sama yaa mata doyloo yaa mata doyloo yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi sama mata doyloo se Ahmadu Mbakke yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi sama sëriñ bi yaa mata doyloo yaa mata doyloo yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi sama mata doyloo se Ahmadu Mbakke yaa gaaw nooy walloo yow rek a béguloo rabbi sama sëriñ bi yaa di dëkkaale yaa di dëkkaale Allahu taale yaa mana taale yaa zadiya yaa di dëkkaale Allahu yàlla Allahu taale yaa mana taale yaa Sadiya sëriñ bi yaa di dëkkaale yaa di dëkkaale Allahu taale yaa mana taale yaa zadiya yaa di dëkkaale se Ahmadu Mbakke Allahu taale yaa mana taale yaa Sadiya sëriñ bi yaa mata àndal yaa mata àndal yaa jaara bindal defal jàppandal bisa sana yaa di dëkkaale se Ahmadu Mbakke Allahu taala lee yaa mana taale yaa Sadiya sëriñ bi yaa mata àndal yaa àndal yaa jaara bindal defal jàppandal abisa sana yaa di dëkkaale yaa di dëkkaale Allahu taala taale yaa mana taale yaa Sadiya sëriñ bi yow rek a wara yow rek a wara wal xayral wara kawe nga dara fawqa samaa'i yow rek a wara bay Cheikh Moustapha way xayra bay alaaji Fallu alaaji Fallu bisa sana sëriñ bi yow rek a wara yow rek a wara way xayral wara kawe nga dara fawqa samaa'i yow rek a wara se Ahmadu Mbakke way xayra bay Cheikh Moustapha ak Serigne Fadilou ak Serigne Bara ak Serigne Bassirou fawqa sama borom Touba boole nañ ko gaynde boole nañ ko gaynde ga mel nim xar gaynde ga mel nim xar mu mel ni moo ko yaa waxtal ana boole nañ ko gaynde se Ahmadu Mbakke gaynde ga mel nim xar se Ahmadu Bamba mu mel ni moo ko yaa fatal xanaa borom Touba boole nañ ko gaynde boole nañ ko gaynde gaynde ga mel nim xar gaynde ga mel nim xar mu mel ni moo ko yaa waxtal ana boole nañ ko gaynde se Ahmadu Bamba gaynde ga mel nim xar se Ahmadu Bamba mu mel ni moo ko yaar waxtal fatal xanaa borom Tuuba kenn du ko gëstu kenn du ko
ba xam koo gantu ba xam ko gantu moo di ab rootu fii lawliyaa kenn du ko gëstu c'est Ahmadu Mbàkke ba xam ko gantu c'est Ahmadu Bamba moo di ab rootu borom Tuuba kenn du ko gëstu ba xam koo gantu moo di ab rootu fii lawliyaa kenn du ko gëstu c'est Ahmadu Mbàkke ba xam ko gantu c'est Ahmadu Bamba moo di ab rootu lawliyaa sëriñ bi nag wàññi ko boole nag wàññi ko boole gaaw a jël Jibril la dajeel bila anaay nag wàññi ko boole c'est Ahmadu Mbàkke ak gaaw a jël Jibril la dajeel bila ana sëriñ bi nag wàññi ko boole nag wàññi ko boole ak gaaw a jël Jibril la dajeel ndeysaan bila anaay nag wàññi ko boole c'est Ahmadu Mbàkke ak gaaw a jël Jibril la dajeel bila ana maal ali wal asaabi turaan waruddani la sariyan ila tuba wa udni alimi مع الآل والأصحاب ترى وردني سريعا إلى توبا وعطني وعلمي مع الآل والأصحاب ترى وردني لا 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 سريعا إلى توبا مع الآل والأصحاب ترى وردني سريعا إلى توبا وعطني وعلمي مع الآل والأصحاب ترى وردني لا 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 سريعا إلى توبا وعطني وعلمي مع الآل والأصحاب ترى وردني سريعا إلى توبا وعطني وعلمي ألا إنني أثني على خير منعم لا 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 ولا أسكن الخلق من فقد أنهم ألا إنني وجدت على خير منعم وجدت ألا أستكل الخلق بالفقد والخمي ألا إنني أثني على خير منعم لا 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 ولا أسكن الخلق من فقد أنهم ألا إنني أسني على خير منهم ولا أستكل الخلق بالفقد والخم ألا إنني على خير منعم لا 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 ولا أسكن الخلق من فقد أنهم ألا إنني أسني على خير منهم ولا أستكل الخلق بالفقد والخم مع الآل والأصحاب تران وردني لا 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 سريعا إلى توبا وأمي وعلمي
مع الآل والأصحاب وجنة وجنة بابا على أتاكلي خلد من الفخد والخم وحليل مع الآل والأصحاب قرآن ورد لا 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 سرعا إلى توبا وأدني وعلمي مع الآل والأصحاب قرآن وردني سريعا إلى توبا ومتني وعلمي توبا سريعا إلى توبا وأدني وعلمي توبا سريعا إلى توبا ومتني توبا وعلمي سريعا إلى توبا وأدني وعلمي سريعا إلى توبا وأتني سريعا إلى توبا وأدني وعلمي سريعا إلى توبا توبا سريعا إلى توبا وأدني سريعا إلى توبا وأتني وعلمي سريعا إلى توبا وأدني سريعا إلى توبا وأتني وعلمي بين سام بين دين ما يوي مرساد لم سام في جوك سقما سñ Modou borom pas pas ba bayna sam bayna dende wa dende maa ngi way murid sa dende lu ma sa bay joko Seex Bamba Seex Modou borom pas pas ba bayna sam bayna dende ma dumbe maa ngi way mursad lu ma sa fay jox ko Seex Bamba sëñ Modou borom pas pas ba bayna sam bayna dende wa dende maa ngi way murid sa dende lu ma sa bay joko Seex Bamba Seex Modou borom pas pas ba Ahmadu numbe xamba ma dumbe maa ngi way borom dende ma dumbe Seex Ahmadu numbe xamba ma dumbe maa ngi way borom dende ma dumbe Seex Bamba gërëm na ko sëñ Modou borom pas pas ba Ahmadu Ndumbe waaw waaw maa ngi way borom dende borom dende Seex Bamba gërëm na ko Seex Modou borom pas pas wax ba leen jaarama maam Ibra Fall bakk na borom Jéebu Fall Baay Sëriñ Asan Faal Seex Ibra mooy lamp yoon wi jaarama maam Ibra Fall ana Baay Faal yi bakk na borom Jéebu ana Baay Fall Faal yi loxo ca kaw màggal leen Seex Ibra Seex Ibra Seex Ibra Seex Ibra wax leen jaarama maam Ibra Faal Ibra Fall bakk na borom Jéebu Fall jaarama maam Ibra Faal ndeysaan bakk na borom Jéebu Fall Baay Sëriñ Asan Faal Seex Ibra mooy lamp yoon wi jaarama maam Ibra Fall Ibra Faal bakk na borom Jéebu Jéebu Fall Fall Baay Sëriñ Asan Faal Seex Ibra mooy lampu yoon wax leen maam Cerno Ibra Faal Cerno borom Daaru Muxti maam Cerno yey naxaati way na borom Daaru jaarama maam Cerno Ibra Faal bakk na borom Jéebu Faal Baay Sëriñ Asan Faal Seex Ibra mooy lampu yoon maam Cerno moom la Bamba yónni woon Ndar ndeysaan ba mu demee wax ak borom Ndar moom la Bamba yónni woon Ndar maam Cerno ba mu demee wax ak borom Ndar maam Cerno ba mu dellu si na ko borom Ndar doo waaja
yow rek kay waaja moom la Bamba yónni woon Ndar maam Cerno ba mu demee wax ak borom daaru bam dellu see naan ko borom Maam Seex am waaja yow rek kay maam waaja Cerno moom la Bamba yónni woon Ndar Maam Cerno ba mu demee wax ak borom Ndar ba mu dellu si naa ko borom Ndar du waaja yow rek kay waaja moom la Bamba yónni woon Ndar ay Seex Awa ba mu demee wax ak borom bam dellu see naan ko borom Ndar du waaja yow rek kay waaja moom la Bamba yónni woon Ndar Maam Cerno ba mu demee wax ak borom Maam Ndar Cerno ba mu dellu si naa ko borom Ndar du waaja yow rek kay waaja moom la Bamba yónni woon Ndar bàyyi Seexam bam demee wax ak borom maam bam dellu see naan ko borom Ndar du waaja yow rek kay waaja ba mu dellu si naa ko borom Ndar du waaja yow rek kay waaja bam dellu see naan ko borom Ndar du waaja yow rek kay waaja ba mu dellu si naa ko borom Ndar du waaja yow rek kay waaja bam dellu see naan ko borom Ndar du waaja yow rek kay waaja Seexanta moom la jox nguuru Suleymaan may ko it Daaru Salaam Seexanta moom la jox nguuru Suleymaan may ko it Daaru Salaam Isa dama la gën ma la gën ma ñëw faak la gën ne ko Isa dama la gën dama la gën ma ñëw fak la gën ne ko Isa dama la gën dama la gën ma ñëw faak la gën ne ko Isa dama la gën dama la gën ma ñëw fak la gën jërëjëf ak sa kontaan tañu maanaam gënati ngeen ñoo béggal ci xasida yi ci woy Sëñ Tuubaa yi am na solo lool wax dëgg yàlla lii moom ku ko dégg moom dina xam ne fas-fas la koy woye di ñaan suñu borom defal nu ci pay bu amul yemukaay te màggal gi nga xam ne moo tax nu daje fii ba di dégg lu am solo lii ak lu neex lii noo ngi ñaan suñu borom nangul nu ko te laqal nu ko fa yàq yeegul te dina ko mën la saa su nekk te saa bu yegsee rek ñu mën di jot ci yow ndax wax dëgg yàlla doon yàkkamti di la gis doon yàkkamti jot ci yow tey la ko suñu borom dogal la ñuy ñaan mu sax nga xam ne du la xel di nam lu yàgg daal inshallah ndax lii moom dañu koy soxla dafa bokk ci ñun dafa bokk ci ñun déggal moo tax kontaanate nañu lool xanaa kon yaakaar naa lii moom ku ko dégg moom di nga xam ne di nga xam ne Sëñ Tuubaa rek moo mat a liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo jar a sonal moom rek moo am ak fay te yàlla na nu fay comme ni ñu ko waxee léegi kon xanaa rek doyaluñ ci njàng mi sax bu ñu soññoon moom da ngay xel di jàng rek daanaka bu ñu soññoon émission bi daanaka du doon sax ay wax da ngay xel di jàng rek di dem noonu la man moom ba sañoon noonu lay dem bu doon dañ maa laaj ne ma nooy kii moom ma ci ay sañ-sañ moom dama naa deel jàng rek buñ pare rek ñu ñaan ndax loolu rek doy na wax dëgg yàlla kon nag loolu daal mooy firndeel ne bégg nañu lool suñu mbég te amul fu mu yem kon xanaa balaa nuy tëj jataay bi rek dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokki taalibe yi nga tàggatoo ak mbokki téléspectateurs yi bu ko defee xam naa ñu jéem a tëj jataay bi waaye nag xamal ne daal doyalu no jërëjëf xamal ne daal doyalu no bu ñu sañoon moom day continuer wallaay ndeysaan sëñ Ibrahima wallaahi jërëjëf sëñ Ibrahima wallaahi ñu ngi sant bu baax alhamdulilah di sant rek ci comme tàmbali bi rek nañ ko tàmbalee noonu lañ koy tëjee sant Cheikh Mamadou Mountakha ak sëñ Amdi Modou Mbenda sant sëñ Mouhamadou Faye ibn Abdallah mi sunu wasila di sunu buntu ci Sëñ Tuubaa di ziar njabootam yëpp di ziar sunu waajur sëñ Abdou Seen ak soxna Donda ak sunu soxna Fatou Ngom ak mboolem rek sunu mag yëpp rek li ko tàmbalee soxna Asu ba ci sëñ Moustapha sëñ Mbacke Madina sëñ Massamba ak sëñ Mourtada soxna Aada ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare bu baax di nuyu soxna Maymuna ak soxna Xujja mu ñoo ne ca kër ga ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di ziare nag kuréel bi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci xasida yi xam dañuy wax ne yaasal jalaale fa mu àgg rek yow mu temps moo ko fa yóbbu maa ngi leen ziare ci njiital sëñ Njaga ak mboolem ñu topp ci ginnaawam yëpp ñoom amul lu dul ñoom sëñ Tuubaa booleem ak ñoom sëñ Murtala moom daane ci yoon wi di ñëw ak seegut fi ne ñu ngi koy ziare bu baax ba ci sëñ Modou Ba mi fi jóge léegi ak sëñ Moustapha Nguer buñ toppee lim bi dinañ jum sëñ Mohamed Seck sëñ Lamp ca Pikine ñu ngi koy ziar ci nekk ca Touba
alom nga ñu ngi koy ziare bu baax di ziare mbokkam yëpp di sant rek xanaa sant bu baax di leen sant yéen itam sëñ Ibrahima ñu ngi lay sant da waxuma dala waaye yar bi rek ak teggi ni taalibi gi daa doy sëkk te loolu rek mooy ak murit mooy lislaam itam mooy ab jullit ndax buñ nee na murit ni mu war a mel moom mooy ne ab jullit war a mel te jullit pire mooy murit saadix waaw jullit pire moom mooy murit saadix yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwaatoon nii jamono ñu naan ko tànnal jullit bi gën a nekk jullit pire ki gën a murite lay jël waaw murit pire jullit pire boog mooy murit saadix waaw kon sant nañ baax sant sëñ Bada moom itam moom yàgg naa dégg tur yi xam naa sama waa ji xaw nañoo sonalante ñoom ñaar ndax yenn saa yi mooy dégg tur yi lu bari ci moom waaye loolu lépp booleeg sëñ Tuubaa la ñu ngi ñaan suñ borom sàmm leen sëñ Amet moom itam maa ngi koy nuyu di ñaan suñ borom sàmm leen liggéey bi Majalis TV di ñaan murid yëpp nag abonné ci te xam ne seen la nit moo na tijji ab seenam jëmale ko fa nga xam ne jàpp nañ ne moo gën a gaaw muy ci zaahir waaye bu ko tijjee jooyal lépp ci sëñ Tuubaa murid yëpp dañoo war a daw jëm ci moom ñoom itam kon maa ngi sàkku murid yëpp abonné ci te di topp émission yi di topp jataay yi man nag yàgg suñ ji bi yàgg na ma ko wax tey la ko suñ borom doo ko dagal waaye du ma fi gëj incha allah moom danaa ko jaayante saa yu ko waxtu yu matee rek ngeen sàkku ko incha allah danañ fexe ba ànd ko ak yéen di sant sëñ ji bi bu baax moom kenn la ci man sëñ Tuubaa boole ñu boole bi mi ngi bëgg a def ay at yu bëree bëri te ba tey benn melo yi rek la ñu xam ci moom kon nag maa ngi koy ziare bu baax di ñaan suñu borom gën laa sàmm àggali sa yéene yëpp màggal gi def naa ren mooy xanaa ñeenti at yi ma fii ñëw te yëpp ci moom la jaare suñu diggante rek ak kóllëre sëñ Xaadim barki dem rek la ñu mujjee taxaw man ak moom sëñ Xaadim mu ñuy soñ ci bis bi nanga ko tee ngeen a far dem léegi sax ma ne ko di baal ba ci bi taw loolu dimanche la maanaam ma tee ngeen naan dem léegi moo tax ñu ngi lay sant di ñaan suñu borom dolli la tawfiix sa mboolem sa soxna itam ñu ngi leen di ñaanal bu baax ñaari soxna Faatu yi suñu borom sàmm leen ak suñu waajur wi ne ci kër gi ak bokk yoo xam naa bala maa tëj dama am lu ma woyoon ci màggal Touba te dama ko way ci màggalu Refane gii dama ci wax ñaari bayit rek yéen ñëpp ngeen awu ko nag ñu tëjee ko jotaay bi am déet dina neex lool waaw xam naa ñu tëjee ko jotaay bi rek dina am solo loolu kay moom incha allah loolu kay moom loolu danu ko war na sàkku sax waaw wallaay màggalu Tuuba Refane nanu ko waajal Sëriñ Bamba ku màggali Refane di nga am ngërëm waay Xaadim yaa fi ne màggalu Refane nanu ko waajal Sëriñ Bamba woote ku màggal si Refane di nga am ngërëm waay Xaadim yaa fi jaar màggalu Refane nanu ko waajal Sëriñ Bamba woote ku màggali Refane di nga am ngërëm waay Sëriñ Bamba fanne màggalu Refane nanu ko waajal Sëriñ Bamba fi jaaroon ku màggali Refane di nga am ngërëm waay Sëriñ Bamba fi màggalu Tuuba Refane nanu ko waajal Sëriñ Bamba woote ku màggali Refane di nga am ngërëm waay Xaadim yaa fi ne màggalu Refane nanu ko waajal Sëriñ Bamba fi jaaroon ku màggali Refane di nga am ngërëm waay Xaadim yaa fi ne jàng alxuraan durus xasaayid yi Sëriñ Bamba woote seddel bernde yi amul xëj seen waay Xaadim yaa fi ne màggalu Refane nanu ko waajal Sëriñ Bamba fi jaaroo ku màggali Refane di nga am ngërëm waay Xaadim yaa fi ne ku ci màggali Refane bégal nga Bamba Xaadim yaa fi ne ku ci màggali Refane waaw waaw bégal nga Bamba Xaadim yaa fi ne ku ci màggali Refane bégal nga Bamba Xaadim yaa fi ne ci màggal Refane dëgg la bégal nga Bamba Xaadim yaa fi ne ku ci màggal Refane bégal nga Bamba Xaadim yaa fi ne ku ci màggal Refane waaw waaw bégal nga Bamba Xaadim yaa fi ne
ak sa jërëjëf lii nag xam naa ne moom xam naa dina magal gii di ñëw incha allah dinañ ko waajal maag sëñ Jibi fexe ba dugal ko studio waaw majalis moom naa mooy def clip boobaa ndax duñ ko jéggaani fenn incha allahu taala lii de am na solo lool am na solo lool kontaan nañ ci lool xanaa di jéglu ci aw bi ci sama côté moom daa xaw a des xaw nga ma bett sax tuuti dafa xaw a des loolu waaye xaw nga ma bett ci aw bi de waaye daal yëfi tubarkàlla yëfi kawe da jërëjëfati ndeysaan xanaa dañuy jéemante rek ndeysaan tubarkàlla seen gannaaw rek am na solo lool ndeysaan waaw comme niñ ko waxee rek li daal moom am na solo est-ce que li daal mooy màggal gi waaw ndeysaan comme ni nga ko waxee ci wolofal bi jàng xasida bernde amul xaj ak seen jàng alxuraan wallaay ci lu wér loolu rek mooy màggal bi wallaay ndeysaan di ñaan suñu borom saxal na amiin ba saa bu nëwee ñun ñëpp ñu mën ko noonu amiin te mën ko nee defee amiin barki Seexul Xaddim kon xanaa rek wax dëgg mbokk yi bégg nañu xëy na nag comme li ma ko waxee léegi duñ doyal ni ma waxee léegi moom bu ñuy dem fii ba suba moom damaa jàpp ne duñ ci doyal ndax dañ ci xel di bégg rek waaw kon noo ngi ziarat mbokki taalibi yëpp di leen xamal ne maanaam émission bi sëñ Makhary Sène moom moo ñëwoon fii ci màggalu Touba Refane nga xam ne day jànkat boo xam ne mbokki taalibe yu bëri dañu ko bëgg lool di ko safoo kon dañoo am mbégte lool ci teew yi nga xam ne teew na ko ci barab bi di ñaan suñu borom mu sax ba saa bu ñëwee suñu borom mën ko fee teewloo barke Seexul Xadim kon mu nekkoon suñu jotaayu xasida ak sëñ Makhary Sène nuy ziyaarat mbokki taalibe yëpp di sant bu baax ci teewlu gi xanaa di soññaat mbokki taalibe yëpp ñi nga xam ne képp koo xam ne day safoo sëñ Makhary Sène mu abonné site bi te xam ne site bi ci li rek lay dox waaw ñu mu abonné site bi te gën koo yaatal bu baax ndax yi fi sëñ Tuubaa kat dañ ko war a yaatal comme maanaam ñi ne ci leneen dañuy fexe loola yaatu ba ñu mën caa am xëy na leneen lañ cay sàkku kon nun ñii nga xam ne ay matériel la sëñ Tuubaa lañu bu nu yoree matériel boo xam ne sëñ Tuubaa lay liggéeyal danoo war a fexe ñëpp dañ cee war a jàpp di gën koo yaatal kon noo ngi koy soññe mbokki taalibe bi yëpp di ci jiital suñu bopp di jégul baax di nuyu rek sëñ Baara Faye ndeysaan xale barki dem rek dañoo bokk nekk fii ci Kaba mu bàyyi téem yëpp ñëw fa fanaan fa ba bësat maa ngi koy ziare bu baax di nuyu sëñ Daouda sëñ Daouda Ndiaye nekk dëkk foofu ci Touba ne fii ci Ndakaaru ci saw poste Thiaroye moom itam sunu lépp la ñu jaxasoo bu baax wallaay ndeysaan maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ziare ñëpp di ziare kilifa yëpp nag kilifa yi ñu am lanteel dañoo xaw a yaatu moo tax doo mën a lim wallaay waaye buñ ci jikkee rek ku mel ni sëñ Abbas Mbacke moom sëñ Bass Anta Niang moom mam Cerno Ibra Faati muy sunu lépp xam ne barki démb rek ci koor gi daa ñëw ba sunu kër gane suñu yendu si fa foofu ci Dakar wala ndogu si fa te loolu rëy ci ñun lool maa ngi koy ziare bu baax di ko sant di nuyu jëwriñ Baye Modou Kara sëñ Mor Mbaye ak sëñ Tidiane ak gaa yëpp rek ak sëñ Modou Diouf na ma ko waxee sànq ak kilifa yi nga xam ne dañoo am lante ñun ñëpp rek ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax jërëjëfati am na solo bu baax comme kon am na solo sëñ Makhary Sène murit yi bégg nañ bu baax a baax a baax a baax kon xanaa dañuy fas yéene tëj jotaay bi rek mu nekkoon seen jotaay xasida ak sëñ Makhary Sène ci site bi ñuy wax Majalis TV nekk fii ci Touba Refane comme ni ñu ko leeral sànq di dox ci lii rek liggéeyam Serigne Touba bi di ko yaatal fu mu fekk maanaam ñuy liggéeyal Serigne Touba rek ñu fexe yaatal ko ba murit yi mën see jot kon loolu dañuy ñaan suñu borom gën leen a dëgëral gën a yokk matériel bu baax a baax a baax a baax a baax ba maanaam fépp fu ñuy dégg télé wala rajo wala lépp loo xam ne de média bu jàllale information la maanaam ngeen bokk ci ñi gën a kawe dañ leen koy ñaan bu baax a baax barki xasida yi waaw kon xanaa sëñ Makhary Sène da ngay ñaanal da ngay ñu ngi ñuy defal ñaan rek bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi ba benn yoon incha allah. يفتح وهب لي رزقنا بكل لنا فتحت لي كل باب كنت فاتونا افتح لي ربنا صل وسلم على المكلم